أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما kon ñëwaat ci téere bi nga xam ne mooy Ibnu Ashir tey muy tàmbalee nag ci wàllu aljumaa voilà tey nag bëgg naa ko yóbbu moom ba wàllu julli gi jeex xaw ma nag ba xam danaa ko mënam déet faslun li ab teqale la qad furidat mu ne farata leef na salaatu jumaatin jullik ajjuma talat boobu topp na li xutbatin ñeel ab xutba bi mawtinil qura ca dëkkuwaayu dëkk ya wala ca dalukaayu dëkk ya alqura mooy jamhu alqarya qarya bi firi dëkk bu ndaw village alqura mooy jamhum ngay jàng ci alquran walaw anna ahlal qura mu ne kon ñi nga xam ne dañoo dëkke ab dëkk moo xam dëkk bu mag la moo xam dëkk bu ndaw la moo xam waaye daal foofu na nekk ab dëkkuwaay fu ñu dëkk waaw bu nekk ay màngaan yoo xam ne dañoo wàcc ci bërëb rek déedéet mais ab dëkkuwaay la boo xam ne dëkk nañ fa man faa dund ña fa dëkk farataal nañ ci ñoom salaatu jumaa muy jullik ajjuma boo xam ni nag day am maanaam day ñëw ci gannaaw ab xutba daf koy jiitu moom xaw naa wuuteeg yeneen julli yi lu mel ne tisbaar parce que moom ab xutba daf koy jiitu mais xutba ba pare dooga julli juma bi jaamiin ci juma te it fañ koy defee day nekk juma ala muqimin di war aji sax man xasar ko kook ngantalut mooy amul ngant xurrin ku di as gor qaribin ku aji jege bi ko farsaxin ci lu mel ni ki farsax waxoon na la mooy 3000 zakarin tey góor nee na kim war it mooy koo xam ne muqim la mooy tukkiwul mi ngi fi mu nekk te amul benn ngant ba pare nekk as gor nekkul jaam ba pare jege jumaa ja ci lu toll ak 3000 ba pare nekk góor wa ajza at mu ne doy na xayran kaneen na xam waawoo xattut ndabu amaana mu dee fi ko sopp sax ñii ñoom la ajjuma war waaye kaneen ku dul ñoom boo ko defee it baax na amaana sax ñu sopp ko nga def ko waaw tey bu ne koo xam ne muqiim la dafa sax tukkiwul kon kuy tukki waru ko waaye bu ko defee it teewul baax na mooy wa ajzaat asgor kon ab jaam génn na waru ko waaye bu ko defee it ba tey it baax na yajibu dana war assax yu dox ilayha jëm ca jàkka ja ca jumaa ja wala ci ajjuma ja inda nidaa fa woote ga mooy buñ noddee rek bu boobaa nag léegi dox dem ca jàkka ja moom daal dinay nekk loo xam ne lu war la kon buñ lay tënkal ñetti bayit yi jullik ajjuma moom dafay war ci góor koo xam ne as gor la koo xam ne amul benn ngant koo xam ne it soriwut jumaa ja lu ëpp 3000 ba pare nekk góor loolu yaakaar naa waxoon naa ko maanaam mu bañ a nekk jigéen kon koo kii la ajjuma war ba pare mu dëkke ci dëkk boo xam ne
ab dëkk buñ dëkke la kon bokk na ci sart ya yay tax ajjuma ja wér ña koy def ñu dëkke ci dëkk boo xam ne dëkk buñ dëkke la mu nekk ay tabax ñu dëkk fa te bu mu nekk rek ay màngaan yoo xam ne dañu wàcc fenn rek def fa seeni xayma war a laxasaat déedéet moom lay wax fii naan al awalu al istitaanu bi baladin mabni bu njëkk bi mooy ñu dëkke ab dëkk boo xam ne dëkk buñ tabax la xëy na daa wax tabax rek waaye mën naa bañ a nekk tabax bu ko defee it mbooloo du ca mën a ñàkk lu gàtt-gàtt bokk na ci sart yi tax mu wér mbooloo mu mat fukki nit ak ñaar fekke maanaam mat ñu mat fukki nit ak ñaar 12 personnes ba tey loola du mën a ñàkk ba ca des ca sart ya mooy jumaa buñ ko defee furul jumaa sart la ca ñeenteelu sart ya mooy xutba mooy xutba bi nga xam ne dañ koy def avant ñuy julli jumaa xutba boobu du mën a ñàkk juróomeelu sart ba mooy ilimaan ba tayit du mën a ñàkk dana la wax nag sarti ilimaan mu ne wa sunnaaleef na xuslun sangu ittasala joo xam ne jokk na bi rawaaxi ca laxas ga bokk na ci sunnay ajjuma nag bala nga dem ca jumaa ja nga sangu loo xam ne day jokkaloo ak dem nga mooy da ngay sangu rek daal di waaj dem waaye doo sangu ba pare nekk fay def leneen cangu la it day mel ne comme cangaayal janaba booy sangu janaba noonu ngay sangoo booy sangu ajjuma noonu ngay sangoo nu di ba soppeef na tëx jiirun ak njolloorlu mooy dem ci digg bëccëg bi dem ci digg bëccëg bi waxaalun ak melo jamulaa woo xam ne rafet na wala woowu rafet na te it nga wàccaay woo xam ne wàccaay wu rafet a rafet la sol yére yu set wat say kawar yañ ca war a wat leewi say we daa di laal gëtt muy parfum lu neex boo mënee socc it wala borosu nga def ko daal wàccaay woo xam ne wàccaay wu rafet la loolu bokk na ci liñ sopp ci ajjuma léegi nag lii muy wax ni moom waxoon naa ko léegi ci sart yi mu ne jamaatun mbooloo xat wajabat war na bi jumaatin ci ajjuma bu dee jullik ajjuma moom mbooloo sart la ca du ca mën a ñàkk waaw sart la ca du ca mën a ñàkk mooy mbooloo moom ñu waxoon ne lu gàtt-gàtt war nañoo mat 12 personnes muy fukki nit ak ñaar loola mënta ñàkk ci ajjuma sart la ca moo tax mu ne xat wajabat war na jamaatun mbooloo bi jumaatin ci ajjuma du ca mën a ñàkk sunnaaleef na moom mbooloo moomu bi fardin ci farata bu dee julli gu bokkut ak ajjuma nag julli mbooloo ga day nekk farata day nekk sunna maanaam julli farata yi suba tisbaar takkusaan timis gee julli gu bokkut ak ajjuma ci juróomi julli yi defe ko ci mbooloo day nekk sunna waaw soo am ngëneel sax nag waaye bu dee ci ajjuma moom day war maanaam par exemple bu ñu doon julli suba boo ko defut ci mbooloo it teewul julli ga baax na ndax sunna rek la waaye nag bu doon ajjuma la bu mbooloo moom matul loolu ñu wax ajjuma ji ci boppam moo dul baax kon xam nga ne lu war ak sunna bokkuñ war a sat sax na bi rakkaatin ci ab rakka
waaw maanaam ngëneelal julli mbooloo it nee na boo amee ca julli ga ab rakkaa rek ngëneel la moom daal di nga koy am du ceegi ne julli mbooloo da ngay fekke julli ga lépp pour doog a mën a am tiyaabay julli mbooloo déedéet boo ca fekkee benn rakkaa rek am nga tiyaabay julli mbooloo wa nu di bat soppeef na i'aadatul fazzi baa mu kenn biha ci moom bu dee ne yow da ngaa julli yow kese kese gannaaw ba boo gisee mbooloo muy julli bu la neexee nga baamu julli googee nga julli woon ngir mën a am ngëneelal mbooloo ndax kat julli kenn ak julli mbooloo dañoo ëppante doole lool ba yegg ca ndax boo jullee yow kese ñu fay la benn boo jullee ci mbooloo danañ la fay ñaar fukk ak juróom-ñaar kon loolu différence bi bari na moo tax boo jullee yow kese gannaaw ba boo gisee mbooloo mën ngaa baamu sa julli googee ngir am ngëneelal mbooloo ma ngir am ngëneelal jullik mbooloo laa maxriban waxuma timis nag kasa niki nii la isan gee moo tiruha aji witaram waaye nee na timis moom kenn du ko baamu timis moom boo ko xasee julli yow kese même boo gisee mbooloo it doo ko baamu kasalik bu dee julli geer bu dee da ngaa witar ba pare maanaam yow bi nga jullee gee ba pare witar nga def nga safaak witar kon bu boobaa ba tey boo gisee mbooloo doo ko baamu ndax li nga xasa witar moo tax waaye bu doon witar goo moom boo gisee maneen mbooloo muy julli gee mën ngaa baamu gee ya nga xam ne da nga koo julli woon yow kese ngir am julli ngëneelal julli mbooloo fii des na mu ne sartul imaami sartul ilimaan zakarun mooy góor mukallafun te mooy mukallaf aatin ku aji dikke biir arkaani ca ponk ya wa yaarifu te muy xam hukkuman atte wa xayru si fisqinte déet muy boroomu caay-caay walax nin akuk yàq waxtidaa akuk roy kon dafay ñëw nag ci sarti ilimaan nag dafay séddalikoo ci ñaar ni ko saraa bi waxee suruutu sixa wa suruutu kamal sart yoo xam ne mooy tax nga mën a nekk ilimaan sa jiite googu wér nekk gi nga nekk ilimaan wér ak sart yoo xam ne nag mooy tax mu gën a mat waaye du tee nga mën a nekk ilimaan sart yi tax sa ilimaan wér nga xam ne boo jiitee dana baax ba ci njëkk mooy nga nekk góor kon bu doon jigéen mënta nekk ilimaan boo ko defee ilimaan moom bu julleem dana baax waaye yow mi topp ci gannaawam sa julli baaxul loolu lu mat a bàyyi xel la kon ilimaan dañ cay sàtt mu nekk góor moo tax mu ne fa man salla xalfa mraatin batalat salaatuhu wa yuiduha abada koo xam da ngaa julli ci gannaaw jigéen nga day julleem baax na waaye yow mi topp ci gannaawam de sa julli baaxul mukallaf mooy ilimaan dafa war a nekk mukallaf ki nga xam ne mooy jiite julli farata yi moom muy julli juróom it suba tisbaar takkusaan timis gee kooku dafa war a nekk mukallaf dégg nga ab xale warta mën a jiite mukallaf parce que xale julli gi muy julli du farata ci moom naafila rek la ci moom te yow farata la ci yow kon mënu la koo jiite ilimaan dana ci sart mu mën a def ponk yi mooy dara jotu ko bu dee taxawaayam mën na ko bu dee rukooyam mën na ko bu dee sujjóotee mën na ko léegi nag li ñu bañ mooy ilimaan joo xam ne dafa tëlee ci rukoo wala sujjóot wala taxaw ba pare di jiite koo xam ne moom mën na ko waaw nga xam ne yow yaa tane sa ilimaan loolu la ñu bañ waaye bu dee koo xam ne sax moom daa mënta taxaw muy jiite koo xam ne ba tey mënta taxaw loolu moom dara nekku ci waaw
Mhm. ñeenteel bi mooy ilimaan dafa war a xam atte yi nga xam ne moo war a aju moo aju ci julli gi waaw lépp loo xam ne julli ga mënta baax lu may nga xam ko lu may moom loola ilimaan daf ko war a xam lépp loo xam ne aju na ci julli nga xam ne julli mënta baax lu may moom ca sart yee tax mu war ca sart yee tax mu wér farata ya sunna ya la koy yàq yooyu moom ilimaan daf ko war a xam loolu mënta ñàkk te it ilimaan bu mu nekk boroomu caay-caay gu fés maanaam di def jëfi saay-saay joo xam ne ju wér la ju fés la waaw maanaam lu mel ne ilimaan joo xam ne day naan sàngara di màndi ñëpp di ko gis kooku mët ëpp naa def ilimaan wala ilimaan joo xam ne dafay yàq alxuraan ji am na ñu ne nag faatiha rek la am ñu ne déedéet alxuraan fépp yëpp waaw waaye daal rawatina ilimaan joo xam ne moom faatihaam wérut day yàq lu bëree bëri kooku ëpp naa def ilimaan bala ñoo jàll nag ñu leeral foofu gannaaw bu dafa tudd ak yàq ci ilimaan ji nga xam ne dafay julli di yàq kooku ak matam ilimaan mën naa manqué ñu bàyyi xel bu dee fatiha dafay am ñuy jàng alhamdu ndu amul ci alquran waaye dañoo war a wax alhamdu bu dee iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka yaa bi dañ ko war a shadda mu nekk iyyaka waaye waroo wax iyyaka kenn du wax iyyaka na'budu iyyaka dañuy wax kon i boobu dafa war a ñëw sidda bi ñëw waaye bul wax mukk iyyaka loolu wax ju ëpp la am na it ñoo xam ne dañuy jàng na'badu amut na'budu lañuy jàng baa gi danga koy dàmm mu nekk na'budu waaye kenn du jàng na'badu am na it ñoo xam ne dañuy wax ihdina siraatal kenn du wax ihdina siraatal déedéet ihdina siraatal nas as boobu dañ koy jàng kon yooyu day ay yàq yu fees la yoo xam ne dana faral di dal lenn ci nit ñi ci biir fatiha bañ koy tëjee nag mooy wala dooliin dafa am ñoo xam ne dañuy jàng wala daaliin daa boobu ba tey ëpp naa def ndax sax bu dee moom diggante zoo ak doo moom dafa am sax ñoo wax ne moom bu ko ilimaan ràññeet la wut kooku ak imaamam wérut mooy falaay sixu imaamatu man laa yu mayisu bayna doodi wa zoo i loolu am nañu ko wax de waaw ilimaan joo xam ne mënut dox li ñuy wax do mënu ko wala zo mënu ko am na ñu ne kooku mëtut ilimaan kon ilimaan war naa fexe ba la muy jàng ci alxuraan moom mu man ko mën gu wér muy fatiha ak saar ba mu cay teg wala aaya dem cay teg mu fexe ba jàng ko ba man ko mën gu wér a wér loolu lu am solo la sartuñ mu mokkal alxuraan wala mu jàng alxuraan yépp jàng bu wér déedéet waaye la nga xam ne moom buy julli moom lay jàng loola moom na ko man gu wér mën a tudd baade bu tudd gu wér kon foofu dañ fi doon def ak laabiire rek waxti daa akuk roy maanaam bokk na ci saatu ilimaan moom moo war a jiite waaye ilimaan boo xam ne ma ngay roy kaneen ba pare mu bëgg a nekk ilimaan loolu mënta nekk par exemple man dañ maa jiite am koo xam ne moo ma jiite ma di ko roy ba pare man ma wëlbatikuwaat am ñoo xam ne maa leen jiite loolu mënta nekk léegi man sama julli baax na waaye ña topp ca man sama julli seenu julli baaxul parce que ilimaan bi ñuy roy muy man daa am kaneen ku may roy loolu ba tey it du wér mu ne xurrun asgor muqiimun ji aji sax mu didaa limeef na ko wala addidaa nanga ko lim
fii jumaatin ci jullik ajjuma nee na bu dee jullik ajjuma nag moom sarti ilimaan ya dañ cay yokk na nekk as gor loolu dañ koy yokk bu dee ci jullik ajjuma ba pare na nekk muqiim koo xam ne ma nga sax ca dëkk ba maanaam nekkul musaafir kuy tukki bu ñu nee muqiim rek liñ ci jublu mooy nekkul musaafir wala musaafir la waaye fi mu nekk sax na fee yéene na fee sax lu ëpp ñeenti fan kon loolu moom dañ koy yokk ca sart ilimaan yële ndax sart yële mu waxoon moom mooy ki jiite ajjuma ki jiitewut ajjuma ñoo ci yam ku ñee mu kàllaf ku ñee góor dégg nga ku ñee ilimaan boo xam ne du roy nekkut di roy ci kaneen yooyu ñu waxoon ñëpp ci yam waaye bu dee ajjuma nag dañ cay dolli na nekk askor mu bañ a nekk ab jaam kon bu dee ajjuma ab jaam bu jiite woon ba tey julli ga du wér kazalik na nekk koo xam ne tukkiwul na nekk muqim ba tey sàtt la ja xam nga léegi bu doon musaafir la xam nga léegi problème bi mooy ajjuma da ko warut waaw musaafir ajjuma waru ko léegi ku ajjuma warut yow naka ngay jiite ajjuma moo tax yenn saa nga gis ko ñu ko def ci njuumte la waaw yow yéen da ngeen a am seenu dëkk sëriñ bi ñëw fa ngeen ne ko jiite ñu ajjuma waaw te sëriñ bi moom dëkku fi musaafir la dafa jóge ci dëkkam ñëw tukki fi ñëw fi mën na am benn fan wala ñaari fan la fi am dem loolu njuumte dëgg la waaw waaye dañuy gis ne rek ku baax la ku nangam la dafee ñu bëgg la ko def loo yooyu mat nay moytandiku mu ñëw nag ci yi nga xam ne dañ koo sib ci ilimaan wa yukrahu mu ne def na sib assalasu am njokkale wal xuruuxu ak i góom ma baadin ànd ak ab kaw-kaw di dëkke àll li xayrihim ñeel ku dul ñoom bu dee ilimaan boo xam ne dafa am li ñuy wax am njokkale wala ilimaan bi nga xam ne dafa am ay góom wala ilimaan bi nga xam ne dafa dëkke ca àll ba nekkub kaw-kaw xamut lu bari ñooñu danañ sib ñuy jiite ñoo xam ne meluñ ne ñoom ki am njokkale mooy koo xam ne am sawam ni muy génnee dafa normalut mënu ko téye muy jiite koo xam ne loolu dalu ko loolu luñ sib la ki ami góom it noonu di jiite ki nga xam ne dafa wér amuti góom ba tey luñ sib la ki nga xam ne it dafa nekkub kaw-kaw ñu wax kaw-kaw ca jamono yooya moom xëy na seenu ràññee mën naa demee noona bañ a demee noona ba tax danañ sib muy jiite koo xam ne nag moom xaadir la mi ngi dëkk ci dëkk bi waaye nag nga bàyyi xel ne ñii ñu jiite ñu mel ne ñoom ñoo xam ne dañoo bokk ak ñoom feebar loola moom kenn sibu ko wa daa na nga bàyyi man ka nga xam ne yukrahu def na ko sib mu ne kon bokk na ci yi nga xam ne dañ koo sib ilimaan boo xam ne mbooloo ma dañ koo bëggul rawatina ñu gën ca mbooloo ma da leen a jubuwut taxut ñu taamu ko nee na kooku danañ sib mu jiite ilimaan daal bu la leeree ne yow mbooloo mi ngay jiite bëgguñ nga jiite leen te sax rawatina boroom yi baax nekk ca ñu xam-xàmmee te ràññee la gën mooy nga bañ di fés ca jiite ga waaw loolu mooy li gën moo tax sax mu ne na nga bàyyi koo xam ne dañ koo sib bu dee ne ña gën ca mbooloo ma daal taamu wuñ la pour nga jiite yow daal danañ sib sa jiite
moom lay wax nële moo tax mu naan faman alima anna jamaatan min zawil fadli kaarihuna li imamatihi wajaba alayhi ay yataaxara anil imamati bihim kooku daal wërta def lenn luy tax mu jiite leen waa daal wakal achalli min ni ki aji làggi dañuy wax paralysé ba tey kooku danañ sit mu jiite koo xam ne dara jotu ko wa ima matin ak jiite bilaa ridan ci lu làmbaay ridaaw la ci jublu wax làmbaay waaye fañ koy sibe mooy bi masjid ci jàkka bu dee jàkka daal dañu bëgg boo jiite moom nga wut dara teg ko ci sa kaw danañ sib ngay jiite ci jàkka wala juma te dara teguwut ci sa kaw day mel ne nag am na ñoo xam ne moom dañuy sol jàllaabi yu am mbaxana bu ko defee aj mbaxana ma mu taxawaayu teg dara ca sa kaw xëy na loola moom bu dee aada yi waa dëkk ba am na ñu wax ne léegi loola kenn du ko bañ kenn du ko sib sara bale ma ngi koy wax moom am na ci nag jumaa yoo xam ne moom ca minbar ba dañ fay teg ak kaala goo xam ne kuy jiite rek boo ñëwee danga koy teg ci sa kaw loolu nag moom lu baax a baax la salaatin ak jullit tuj talaa goog def na ko niir baynal asa téy ni ci diggante poto ya julli goo xam ne dañ koy def ci diggante poto yi jumaa yi wala jàkka ji ba tey loolu dañ koy sib ndax lan poto yi dafay dagg sàppe si waaw loolu sax day mel ne nit ñi moom léegi yeewu nañ ci sàppe yi danañ ko def noo xam ne du poto yi du dox suñu diggante benn dañu taxaw ci kanamam wala ci gannaawam waaye bu dee da ngaa tolloog poto bi rek bu dee sàpp si dafa tolloog moom bu ñëwee ba ci poto bi xam nga dañ koy dagg poto bi dox suñu diggante loolu la ñuy bañ wa xuddaamal imaami ak way jiitu ilimaan di julli nekk ci kanamu ilimaan ba tey nee na loola dañ koy sib fañ koy sibe nag mooy bu dee ne ngànt wëralu ko jumaa ja feesut amul benn ngànt bu tax ñuy julli ci gannaaw ilimaan parce que ca kanamu ilimaan parce que booy julli ci kanamu ilimaan te ngànt wëralu ko dara mën naa jot ilimaan te yow doo ko yëg doo ko xam waaw loolu moo tax booy julli dangaa war a taxaw ci gannaaw ilimaan waaye waroo taxaw ca kanamu ilimaan féete ko kanam parce que boobaa ilimaan dara mën na ko jot te yow doo ko xam ndax gisoo ko waaye bu dee da ngaa taxaw ci gannaawam nag da ngay jàkkaarloog ilimaan lu ko mën di jot it da nga xam ne nangam jot na ko lu may ne ngànt ko waral bu dee jàkka jaa fees bu boobaa moom loola kenn duutu ko sit bu boobaa kenn duutu ko sit comme ni muy amee ci suñ ajjuma yi nga xam ne jumaa ji day dem ba fees am ñu nekk ca kaw wala am ñu nekk ca kanam ilimaan loolu dara nekku ca jamaatun ak mbooloo baada salaati ziltizaam ci gannaaw jullit boroomu taqoo mooy imaamu ratib mbooloo moo xam ne dañuy julli ci gannaaw ilimaani ratib dafa julli ba pare ñoom ñuy baamu wala ñu ñëw jiital kaneen di julli loola day luñ siba sib la ndax gannaaw bu ilimaan ratib jullee ba pare yéen ngeen dem jiital kaneen di baamu loola day mën naa indi ak juuyoo ci mbooloo mi ak xel yu ñaaw te loolu lislaam moom rafetlu wu ko mooy fa i'aadatu jamaahatin bi imaamin ba'da salaatil imaami ratib makruhatun
li anna zalika yuaddi ila tafriqil jamaati loolu mën naa indi teqalikoog mbooloo ma ak juuyoo ak wuute te washaari'u sallallahu alayhi wa sallam amara bil ulfa yonent bi moom dafa digle ñu nekk benn xaritoo kon lépp luy ñagasal lool rek danañ ko sib waratibin ak imaamu ratib majhulun wala waratibun ak imaamu ratib majhulun budi buñ réere imaamu ratib boo xam ne ñami jiite xamuñ ko ba tey loolu bokk na ci nga xam ne sib nañ ko imaamu ratib kat mooy ki nga xam ne moom dafay jiite waxtu yépp wala li ëpp ci waxtu yi dañoo imam ratib kooku dañuy bëgg mu nekk koo xam ne mbooloo ma dañ ko xam waaye koo xam ne majhulul xaal la kenn xamut ay mbiram kooku danañ sib mu jiite mbooloo moomee nga xam ne ñoom xamuñ ko ak donte ne sax mën naa nekk moom ku baax a baax mën naa nekk ku sàmm lool waaye nag ñami jiite buñ ko xamul moom njortu ye ñaaw yeey mën a xew loolu mooy tax ñu di ko sib waaw koo xam daal réere nañ ak maandoom réere nañ ak sàmmoom kooku danañ sib ñu di ko def imam ratib amma sax moom mu ñëw jiite noonu rek dem loola moom dara nekku ca waaye ñu def ko imam ratib nag loolu la ñuy tere aw man wala koo xam ne ubinaa daggeef na sàkkaram mooy li ñuy wax al ma'bun kooku kat danañ sib ba tey muy jiite ñoo xam ne moom ñu mucc lañ wa axlafun ak aji aat ñu wax aat mooy koo xam ne xarafut ilimaan boo xam ne xarafut parce que bu dee ci masab Maalik moom dafa sunnaal xaraf saraaba sax ma ngay wax ne moom bu dee ku mel ne masabu imaamu Shafii moom day wax ne xaraf dafa nekk loo xam ne farata la bu dee masab Maalik moom sunna la waaye ilimaan boo xam ne xaraful kooku danañ sib mu nekk ilimaanu raatib waaw ilimaanu raatib nag lañuy bañ mu nekk ko ndax maanaam nit ñi dañoo xaw a yéeme daal ci seeni xalaat ak seeni wax ilimaan am na lu ñuy nekk ci moom rek buñ ko xamee mën nañ ko koy jawee yu demee noonu te ilimaan moom dafa nekk ku mat abdun akub jaam ba tey it ab jaam danañ sib mu nekk ilimaanu raatib moom mën naa nekk ilimaan jiite nii rek lu dul ajjuma waaye nag mu nekk ilimaanu raatib joo xam ne moom toujours mooy jiite kooku loolu la ñuy sib xëy na nag bu dee jamono yi léegi moom jaam amatul jaam ba tax ñuy wax jaam nag moo tax ñuy wax xasiyin ak aji dog sàkkara mooy koo xam ne dañoo dagg sàkkaraam ab sawukaayam wala ñu dagg ñaari way àndaale mooy ku ñu tàpp rek li ñuy wax tàpp wala li ñuy wax majj boobu koo xam dañoo dagg ñaar yëpp dañoo tàpp ñaar yëpp ba tey kooku danañ sib mu nekk
ilimaan ratib saraba day wax ne alxasiyu wa huwa allazi qutia dakaruhu faqat aw unsayaahu mooy koo xam ne dañoo dagg ab sawukaayam kese wala ñu dagg ñaar way àndaale kooku moom la ñuy wax alxasi yi danañ sib mu nekk ilimaan ratib ndax ba tey gis nga nit ñi rek buñ ko xamee lañuy wax mooy suñ ilimaan dugóor nangam bu dee ne dañoo dagg ñaar yépp nag sàkkara wa ak ñaar way àndaale boobu kooku moom la ñuy wax majj boobu ba tey même àtte bi la ibnu zina ak doomi njaalo ba teyit danañ sib mu nekk imaamu ratib ndax ba teyit loolu mën na ko beleese nit ñi moom mën nañuy nekk di wax ci moom te bu koy dégg loola mën na ko naqari te loola mën naa indi laneen teyit moom daal la yàlla xam doy kon ibnu sina doomi njaalo danañ sib mu nekk imaamu ratib wa jaaza mu ne dagan na in nii nunum tuunga mooy koo xam ne ab sàkkaraam dafa tuuti ba mënta sax jaxasoo am na nag ñu wax ne mooy koo xam ne moom ab sàkkaraam mënta jóg mënta yëkkatiku kooku nee na dagan na mu jiite wa ama ak aji gumba ku gumba moom it dagan na mu jiite alkanu ak aji dotam mooy koo xam ne ni ko yàlla binde mënta tudd araf yi nañ ko war a tudde loola suñu borom moo ko binde noona lañuy wax dotam ba tey dagan na mu jiite mu jazzamun ku ñu gaanaal xafa ko woyof na gaana goo xam ne dafa woyof maanaam nekkul lu fés lool ba tey dagan na mu li jiite wa haza lii al mumkin mooy aji jàppandi ja xëy na da cee jublu mooy li moom mooy lim mën a indi daal ak donte ne boo toppee sarabale moom ma nga cay indi yeneen sax waaye moom loolu la indi kon ñooñu mu indi ci bayit woo moom nee na seenu jiite dagan na wal muqtadi aji roy yat baaxu na topp al imaama ilimaan yat baaxu na topp al imaama ilimaan xalaa ziyaadatin ba mu des ak dolli xadd xuqi xat boobu dëggaleef na ko bu boobaa kon indi laa na nga jeng xan xaawalis ko ki nga xam ne moom dafay roy danga war a topp ilimaan ci lépp ba mu des ak dolli ilimaan kenn du ko topp ci ak dolli bu la leeree ne ilimaan day dolli julli gi mat na ba pare muy yokk di def loo xam ne bokku ci bul ko ca topp wala muy dolli ci faneen sax mën nay doon par exemple ñu war a sujjóot ñaari sujjóot moom mu sujjóot ñaari sujjóot di indi ab ñetteel di def ñetti sujjóot ñetteel boobee bu la leeree ne ab dolli la bul ko ca topp ilimaan kenn du ko topp ci ak dolli mu ne wa ahrama na armal almasbuuxu kañu raw fawran ci lu gaaw wa daxalte mu dugg mahal imaam mi ànd ak ilimaan kayfa ma kaana ak num man di nekk alamalu jëf ja nee na ku nga xam ne dañ laa raw boo ñëwee fekk ilimaan di dugg di julli na nga armal ànd ak ilimaan ca saasa
fekk iliman fam nek ak foko man di fekk rek na nga gaaw kabar daldi and ak iliman mo xam dang ko fekk taxaw mo xam dang ko fekk tok mo xam dang ko fekk ruko mo xam dang ko fekk di sujud foko man di fekk gaawal kabar nga and ak iliman mukabbiran bir mu muy aji kabar in alfahu nem fekk nako ra sajidan mu aji sujud aw raki'an wala muy aji ruko bu deene iliman nak dang ko fekk muy sujud wala nga fekk ko muy ruko bo kabare ba pare da ngay kabar nak bo ñewé kabar armal ba dugg ci julli gi da ngay kabar fekk ko ci sujud ba wala nga kabar fekk ko ci ruko ba motax mu ne in kana qad wajadahu raki'an aw sajidan kabbara takbiratan ukhra li ruku'i aw sujudi bu deene iliman dang ko fekk muy sujud yow bi nga ñewé da nga fekk iliman nek ci sujud ba wala da nga fekk iliman nek ci ruko ba kon bo kabare bo ñewé xam nga da ngay kabaru armal yëkëti say loxo ne allahu akbar wara fekk ji iliman ci sujud ba wala ruko ba na nga kabarat bokay fekk ci ruko ba wala sujud ba na nga kabar bo xamne moy kabaru sujud ba wala kabaru ruko ba lolu mat na baye xel parce que dafa am ñoo xamne dañuy ñew kabar rek daal di fekk iliman ci sujud ba wala ruko ba wala te lolu njumte la la fi jalsatin waxuma ci ab jotaay nak wata bien na nga top bu dee nak iliman dang ko fekk ci ab jotaay moy bi nga ñëwé da nga fekk iliman tok kon bu boba da ngay kabaru armal ba rek da koy fekk ca jotaay ba waye du jar ngay kabarat moy fa in kana wajadahu fil julusi fala yakburu illa takbiratul ihram faqat bu deene iliman bi nga ñëwé dang ko fekk mu tok mom fekkoko ci sujud fekkoko ci ruko dang ko fekk mu taxaw wala nga fekk ko mu tok bu boba da ngay kabar rek fekk ko ci jotaay ba bu dee dafa taxaw yit nga kabar and ak mom daldi dem in sallama nem salmalna al imam iliman qama mutahaw qadiyan de aji fay aqwalahu ay waxam wa banente aji jok fil af'ali ci jëfiya bu ko defé nak iliman mom bu selmalé yow nga jog daldi fay la nga xamne mom la rawé bu iliman selmalé nga daldi indi nak la nga xamne mom la rawé nga fay ko néna nak wax manam bu dé walu jang mom dang koy fay bu dé walu jëf ya da nga koy jokko lolu moy tay bu doon ne da nga ñew and ak iliman julli gee niko sara bi waxe da ngay na ñew ñuy julli gee nga am ca abraka par exemple ben raka nga ci am kon legi gis nga ne ñet raka ñoo la raw kon bo joge da ngay indi abraka bo xamne dang cey jang fatiha ak usar ndax ñaari raka yu ñëk yalla iliman rawé da ja jang fatiha ak usar kon yaangi fay wahya motax mu ne fa ata bi rakatin bi ummil qur'ani wa suratan jahran dang koy beralit ndax raka bu ñëk bam la ñëk rawé da ja jang fatiha ak usar te da koy beral kon yow bo joggé raka bu ñëk bi ngay ñëk fay dang cey jang fatiha ak usar te dang koy beral motax mu ne parce que wahyi mom dang koy fay bo defé nga daat fay tok ndax moy sab ñaarel ndax lan budé jëfi mom da ngay jokk bul set ne fi iliman togon na fa wala togu fa won xam nga budé iliman mom togu fa won rakka bu ñëk xam nga togu fa won té yaangi ni di fay rakka bu ñëk té bang fayé da fa tok motax mu ne la
bu dee jëf yi moom da ngay fay waaye bu dee jëf yi bu dee wax yi moom da ngay fay na ko ilimaan defoon nga koy defe waaye bu dee jëf yi moom action yi moom da ngay jokk rek fenn fu ne la nga war a def rek nga fay def bu defee boo fa taayaa mooy sam ñaareel nga daal di jóg indi ab ñetteel waaye sa ñetteel boobu xam nga ne moo nekkoon ñaareelub ilimaan te ilimaan da caa jàngoon faatiha ak saar te da koy béraloon moo tax it da nga fay jàng faatiha ak saar te da nga koy béral moo tax mu ne ba tey li annahu yaqdil aqwal te gis nga ne it foofa doo fa toog ndax mooy sab ñetteel te gis nga ne ilimaan dafa toogoon ndax lan ilimaan loola moo nekkoon ab ñaareelam ilimaan loola moo nekkoon ab ñaareelam waaye yow da nga fay toog doo fa toog ndax mooy sam ñetteel jëf yi moom fenn fu ne la nga war a def rek ngay def boo defee nag nga daal di indi ab ñetteel sañ ñeenteel boo xam ne faatiha kese nga cay jàng te da nga koy yelu kon noonu lañ koy faye dañ ko indi nag ci misaalum gee waaye boo demee ca tasawudu sixaar leeraloon nañ kiñ raw benn rakka ci suba nan la koy faye kiñ raw benn rakka ci tisbaar wala ñaar rakka wala ñett rakka naka la koy faye bu dee tàkkusaan it noonu bu dee timis kiñ raw benn wala ñaar ba tey naka la koy faye bu dee gee mii ñu wax nii it noonu kon foofa moom boo fa delloo leeraloon nañ ko ci julli juróom yépp fa la gën a yaatoo mu ne kabbara na kabbar in xasala nem am na safan ak tollanti muy safa aw aqal la wala mu gën a néew min rakaatin aw aqal la wala lu gën a néew min rakaatin ci ab rakka bu dee ilimaan danga ànd ak moom te li nga am ci moom dafa mat ñaari rakka wala matut benn rakka kon bu ilimaan sërmalee boo jógee booy mottali sa julli da ngay kàbbar wax allahu akbar par exemple bu doon ne dangaa ñëw fekk muy julli gee nga ànd ak moom ñaari rakka kon mu rawee la ñaari rakka bam sërmalee booy jóg di fay da ngay wax allahu akbar booy jóg bu doon ne it ilimaan dangaa ñëw fekk ko ca rakka bu mujj ba nga xam ne yow amoo ci julli gi lu mat ab rakka ba tey bu sëlmalee booy jóg da ngay wax allahu akbar mooy da ngay kàbbar léegi nag bu doon ne ilimaan dangaa ànd ak moom benn rakka rek wala ñett rakka kon bu sëlmalee boo jógee doo wax allahu akbar da ngay jóg rek commencé jàng sa fatiha ba tey loolu leeraloon nañ ko ca tasawudu sixaar ilimaan bu la rawee benn rakka naka nga koy faye ilimaan bu la rawee ñett rakka naka nga koy faye booba waxoon na la boo jógee doo wax allahu akbar lu may jullik timis moom buñ la ci rawee benn rakka kon léegi ànd nga ak ilimaan ñaar rakka kon fa mu toog waroon nga faa toog moo tax boo jógee da ngay wax allahu akbar waaye julli gudut julli timis buñ la ca rawee benn rakka boo jógee doo wax allahu akbar da ngay jóg rek commencé jàng fatiha julli guñ la rawee lu matut ab rakka it boo jógee da ngay kàbbar wax allahu akbar julli guñ la rawee ñaar rakka it boo jógee di mottali da ngay wax allahu akbar loola moom boo demaatee ca tasawudi saxaar leeraloon nañ ko leeral bu yaatu sax ndax foofa moom dañoo indi woon bu dee jullik suba noo koy lijjantee bu dee jullik tisbaar noo koy lijjantee bu dee jullik takusaan noo koy lijjantee bu dee jullik timis noonu bu dee jullik gee noonu mu ne waxtamal na yanu gàddu as sahwa njuumte ba izaka boobee daa mel noonu la ko kële it indee ilimaan nag bu la rawee bu sëlmalee yow nga jóg di mottali bu boobaa boo juumee juumte booba yow yaa koy gàddu de yaa koy defaral sa bopp waaw ilimaan moom ba mu sëlmalee
la relation ak yow daggoon bu defee kon bu sëlmalee yow yaa jóg nga mottali sa julli boo jógee di mottali nag boo ca juumee njuumte boobee yow yaa koy defaral sa bopp nag bu dee da ngaa yokk da nga sujjoot baax na bu dee da ngaa wàññi da nga sujjoot xabla mais ilimaan moom du ko gàddu ilimaan ba mu sëlmalee rek la pare woon ak yow wayes juddu dana sujjoot almasbuuxu kañu raw xabliyal imaami xablab ilimaan maxawoo ànd ak ilimaan bu dee ne bi ngay julli ànd ak ilimaan daf laa raw waaye nag ilimaan wàññi woon na ci julli gi wala defoon na luy waral sujjootub xabla ba tax mu war a sujjoot xabla salaam kon buy sujjoot yow da nga war a ànd ak moom dégg nga wa xadaa na fay baax di yeen sujjootub baax da salaam ci gannaaw sëlmal bu dee ne ilimaan nag dafa defoon luy waral sujjootub baax da salaam yow da ngay fay sa julli ba pare boo jullee ba pare nga doog sujjoot baax da salaam après sëlmal kon bu dee sujjootub xabla moom mën ngaa ànd ak ilimaan waaye bu dee sujjootub baax da moom bu ilimaan sëlmale yow da ngay jóg nga mottali ba pare nga sujjoot baax da salaam ba loolu it leer lool nañ ko ca Laxdari adraka moo xam jot na zaaka sahwi boobale jamuj aw laa wala déedéet xayyaroo tënk nañ moo xam nag sujjoot boobee muy sujjootu xabla salaam ba ilimaan def wala sujjootu baada salaam la koy waral moo xam fekke ko moo xam fekkoo ko mais ilimaan bu ko sujjoot waree rek yow war na la par exemple man damaa ñëw fekk ilimaan rawee ma benn rakka ma fekk ko ca rakkaam ñaareel ba fekk na rakka bu njëkk ba juumoon na ca wàññi ca kon xam nga war naa sujjoot xabla salaam te njuumte boobee man fekkiwuma ko sama yoon nekku ca waaye teewul doonte fekkiwuma ko it ah danañ ne ma da nga sujjoot xabla salaam waaw moo tax bu ilimaan di sujjoot xabla salaam damay ànd ak moom bu doon rakka bu njëkk boobee nga xam ne fekkiwuma ko ilimaan dajaa yokk kon dana sujjoot ba'da salaam doonte fekkiwuma ko it teewut war na maa sujjoot ba'da salaam waaye ba'da salaam bi bu ilimaan sëlmalee damay fay benn rakka boobu ba pare doog ko sujjoot man lam yaxsul koo xam ne amut moom nag daa bind man lam yu xassil rakkaatan ab rakka laa yasjudu du sujjoot koo xam ne julli gi amoo ci lu mat benn rakka kooku kenn du la digal nga sujjoot déedéet bu sujjoot xabla salaam wala baada salaam sa yoon nekku ci ndax yow moom julli gi bokkoo ci amoo ci benn rakka mu ne wa batalat yàqu na li muqtadin ñel aji roy bi mubtilin ci aji yàq xalal imaam ci ilimaan ilimaan lépp lu yàq ak julleem loola dana yàq jullik maamum yow li yàq sa julli yàqu jullik ilimaan de waaye ilimaan moom boo dof-dofloo ba julleem yàqu ak julleem kese du yàqu de waaye yow it sa julli day yàqu waale ànd ak yàqu jullik ilimaan lu mat naa bàyyi xel ku sa ilimaan julleem yàqu sa julli yàqu na ànd ak moom loolu mooy tënk bi moo tax mu ne isa batalat salaatul imaami sara al butlaanu li salaatil maamumi fa tabtul aydan jullik ilimaan bu yàqoo yàqute boobee day rañaan day sar ba yeggaale ca jullik maamum mu yàquwaale moom it lirtibaati salaatihi bi salaati imaamihi waaw ma ne su ko indee noonu xayra farain ndare banqaas mun jaleen ba ci feeñ te mooy man ka nga xam ne zakara fàttaliku na alxadasa am toj aw xuliba wala noteef bi ci moom lu may ci ñaari masala kese mooy yi nga xam ne jullik ilimaan mën naa yàqu te jullik maamum ya du yàqu
ñaari masala ngi nii yoo xam ne mën naa yàq jullig ilimaan te du yàq jullig maamum ñaari masala yooyu mooy bu dee ne ilimaan dafa fàttaliku am toj kat dama tojle da ko fàttaliku am toja ngi ci man jàppuma woon wala am toja ngi ci man wala ci biir julli gi la ko am toj dab bu boobaa in baadara nim gaawe na alxurooji génn min ha ca julli ga bu dee ne ilimaan bi muy julli fàttaliku ne man day dama tojle kon bu boobaa bu dee gaaw na génn ca julli ga bu boobaa moom kese la ak julleem yàqu waaye maamum ya seen julli yàquwul bu dee ne ilimaan dafay julli ca biir julli ga mu tojle waaye ba mu tojlee ca saasa mu génn ca julli ga ba teyit moom kese la ak julleem yàqu waaye maamum ya seen julli yàquwul waaye nga bàyyi xel ne bi mu fàttalikoo am toj wala mu tojle wërta defaat benn ponk gannaaw ba déedéet dafa war a gaaw génn ca julli ga mooy wa baadara bil xuruji min as-salaati waaw dafa war a gaaw ca saasa génn wa lam yubaadir al imaam bil xuruji fa innaha tabtulu alal maamumima aydan nga xam ne ilimaan bu ko leeree na dafa tojle wala mu tojle ci biir julli gi ba pare daal di continuer waa julleem yàqu na julli maamum ya yàqu na waaye bu la leeree na dangaa tojle nga daal di génn ca julli ca saasa ca ba nga ko yëgee rek boo boobaa yow rek la sa julli yàqu wa nudi ba soppeef na taqdiimu mu'tamin jiital ku ñuy roy yu timm koog dana mottali bihimoo ak ñoom bu ko defee nag ilimaan bu génnee danañ sopp ñu jiital kenn xam naa bu defee mu'timin jiital aju roy yu timm koog dana mottali bihim ak ñoom ilimaan bu génnee ndax am na ngànt ba tax mu génn ca julli ga danañ sopp maamum ya ñu jiital ca kenn kookee daal di mottali julli ga mooy mu nekk ilimaan mottali leen seenu julli waaye nag kañuy jiital faaw day dafa da doon bokk ca maamum ya nekkoon ca gannaaw ca ña doon julli waaye ilimaan du am ngànt génn ñu seeti kaneen koo xam ne bokkutoon ca julli ga ne ko yow ñëwal mottali ñu déedéet moo tax mu ne dañoo war a jiital aju roy koo xam ne moo leen di mottali ilimaan mën naa xëcc kenn mu mottali leen ñoom it mën nañoo jiital kenn mu mottali leen buñ ci def baax na fa in abaahu neem bañ na ko in farado ñu bennoo aw qaddamu wala ñu jiital bu dee ne ilimaan moom jiitalut kenn bi muy génn daa génn rek waaye jiitalut kenn ñoom bu leen neexee mën nañoo julli kenn mottali seenu julli par benn kenn ku ne mottali sa julli sa bopp wala ñu jiital kenn mu mottali leen seenu julli kon ilimaan ba muy génn bu ko neexee mën naa jiital kenn mu mottali julli ga bu dee defu ko it ñoom mën nañoo julli mottali seenu julli benn mën nañoo jiital kenn mu jiite kon foofu lay yam ci lépp luy aju ci wàllu julli incha allah kon bu ñëwaatee day wax ci wàllu azaka xëy na kon buntu boobu laa bëggoon a tëj moo tax ma xaw a guddal waxtaan wi moom ma xaw a guddal njàngale mi dars bi koy jéglu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu